ci jamono ji ñuy xex COVID-19 ndimbal ak taxawu gën nañu ko yittéwo dëkk wi taxaw kom wi gëna soxé ñen ñi seen loxo jotul seen gannaaw té amuñu bëxé lolou lepp gëna tax ci 5e édition force du partage bi siap taxaw tam ngir wëyel wote ngir dimbalenté gi muy def at mu nekk ci wéru koor gi jëmele ko ci néew di doolé kalma juro ci seen taxaw at mi ñu genn ay njabot ne yu ñu jox ay dund ay téen yu ñu gas ak yeneen dimbal yu melni joxé ndogu ci kasso yi profito len ci wér wi taxawu njabot yi ko soxla ak ay dund muy ay kit alimentaire yu 30 euros yuy def ciep diwlin sucre ak tandarma jamono ji ko len taxawu yokku ko mbekté la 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 la